clément, miséricordieux et le très miséricordieux et de par sa bienveillance. Assalamu alaikum wa Mbour. Dégg ma ne assalamu alaikum wa Mbour. Waa Mbour ñu nag yéen ñu am lu ñu boole xam nga li ñu boole mooy lan premier tour. ñoo ngi nii taxaw sàcc élection jeex na fi billaahi wallaahi watallaahi Macky Sall lépp lu mu pare bu sàcc ko ci élection yi lu métti dina dal si koom ndaxte kenn dañu génn dañu yëkk ci ñoom mani 60 ans d'indépendance, mais 60 ans de nous garder. Le président Diomaye Faye et le président Ousmane Sonko, waxuma la mu nekk le président du Sénégal en 2024, mais dañu war nekk le président de CEDEAO pour defar Afrique. parce que dañu am lu ñu leer ak Afrique lañu ko boole. le problème de l'Afrique mani le problème de l'Afrique. Le président Ousmane Sonko mooy solution bi dégg nga leen de mooy le problème de l'Afrique président Ousmane Sonko mooy solution Afrique waxuma la ay souveraineté sanitaire waxuma ay souveraineté alimentaire waxuma la ay souveraineté nationale mais Ousmane Sonko bu ñëwee non seulement dañu am souveraineté mais dañu am sécurité sanitaire am sécurité alimentaire am lépp lu doy ci Sénégal incha allah.